Mama Khadija Bay Masajono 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 Mama Khadija Bay Masajono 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 Naku tanga bi yangi yenu sanjay diakan saborom you so good Naku tanga bi yangi yenu sanjay jubal sa palas bu you so good Naku tanga bi yangi wulo yone matijite Naku tanga bi yangi yenu sanjay diakan saborom you so good Naku tanga bi yangi yenu sanjay jubal sa palas bu you so good Naku tanga bi yangi wulo yone matijite Mamli woro no siman sonye we mane basma Mamli woro no siman sonye we mane basma Bilai masajono Yo dal masajono siyaginga ya sanya botoy Ni bay wolen fate wolen yangi wutalulen teraloy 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 Ni bay wolen fate wolen yangi wutalulen sagaloy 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 Masajono yore mau Khadija Bay Masajono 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 mbokk xarit yi assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu alxames ju jot ci waxtu wi ci seen rajo bi di sunu kër FM di la première radio africaine de Los Angeles ngeen man ko dégloo ci sunukeur.com ak yeneen plateforme lu demee ni application bi wala live Facebook ngeen di dégg kàddoom di Seydina Omar Ba
ñu leen dikkee seen chronique bi nga xam ni moom lañ leen di amal alxames ju jot te mu tudd waxtaane suñu réew maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi ak ci remarque yi ngeen ni am di ñu ko yónnee te ñu ci bàyyi xel saa su nekk tey nag suñu chronique liñ koy tàmbalee tiis lay doon ak naqar di feeñal vraiment suñu naqar ak suñu tiis ci li nga xam ni xew na ca stade Demba Diop te li ko waral doon final bu fa amoon supporters yi jàmmarloo ba lu mat daanaka juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan te lu jege téeméeri nit am ci ay gaañu-gaañu yenn yi metti trop ñu yëkkati ay kàddu njaal di ko jëmee ci ñi nga xam ni ñooy mbokk yi ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci xew-xew boobu di leen masawu di leen wax ñu dellu ci yàlla te vraiment ñaanal leen ñoom ñi fi jóge yàlla jéggal leen te ñu rëccu luñ doon def ci àdduna fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ñu ngi masawu tamit ñi nga xam ni ñoo am ay gaañu-gaañu ci mbir mi te ñu ci bari ñu admettre leen ci ay hôpitaux di ñaan yàlla mu saafara leen te delloo leen ci seen sago bi may wax nag mbir moomu dama wax ni am naa ci tiis wi mooy ñàkk gi ñu ñàkk ñooñu di ay sénégalais di ay compatriotes waaye dama wax ni am naa ci naqar ku ko dégg nag di nga jaaxle ndax xëy na julit lu dal ci kawam wala sax ku gëm yàlla rek lu dal ci kawam defe naa daf ko war a nangu te tamit war na caa bañ a am naqar ndax loolu la ñu yàlla digal waaye bu ma waxee naqar li tax ma wax ko mooy xew-xew bi bu weesoo dogal yàlla bi ci am ku nekk xam na ni am na ay facteur yoo xam ni moo yokka tax mu am facteur yooyu mën nañ ci indi yu baree bari waaye li ma bëgg a wax rek mooy jéye ju mel nii su amee cim réew mënuñoo yem rek ci ni yàlla moo ko dogal ak dafa neex yàlla moo tax mu am loolu duñ ko mën a nangu duñ ko mën a accepter donte ay jullit lañu dañoo gëm yàlla waaye yàlla daf ñoo jox xel jox ñu xalaat jox ñu kàttan jox ñu la faculté de réfléchir jox ñu itam ay jumtukaay ngir suñu nekkin ci àdduna mën a tegu ci yoon kon nag lu mel ni su xewee ci réew mu mel ni Sénégal rawatina il faut que ñu càmbar ana lan moo indi jéye ju mel nii ndax li tax mooy dañuy bëgg mu bañ fee amaat wala bu fi amaat itam ñu jël matukaay yi ci war ngir mu mën a bañ a toll fii mu toll maanaam lu mat juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan man jàpp naa ni lu mënoon a ñàkk la am na ay facteurs yu ko tax a am te loolu mënuñoo ñàkk mukk wax ci man nag bi ma ko seetee ba xool ko ba càmbar ko bu baax a baax gis naa ni lu mat juróom-benni mbir daje na ci jéye ji maanaam juróom-benni mbir bokk na ci li ko waral xëy na nag ëpp na ko waaye man gis naa ci juróom-benn bi ci njëkk mooy indiscipline mbokk yi ana lan mooy ndey final bu toll ni finalu coupe de la ligue ay supporters waaje seeni kër sangu ba set defaru ñëw ngir supporter seen équipe lan moo fa war a indi égalisation am wala sax but deuxième but ñu dugal deuxième but ay nit jóg di sànni ay xeer supporters yi beneen équipe bi loolu lan moo ko mën a justifier lan moo ko mën a expliquer lu dul indiscipline nag xëy na bu ñu ko doon tekki ci wolof mooy ñàkkub yar wala ñàkk
ñàkki teggin waaw ñàkkub yar voilà mu ngok du ñàkki teggin sax ñàkk yar la ndax indiscipline mooy tax cadre bi nga xam ne bii teg nañ la ci ak règle du jeu yi nga xam ni moom lañ définir yow nga ñëw jalgati ko te jàpp ni dara du la ci fekk au-delà même de lii xew xam nañu ni ñun sénégalais nañ ko nangu problème mu discipline am nañ ko bu baax a baax a baax ci domaine yoo jël domaine yu bëree bëri ci domaine administration ci domaine privé sax ci domaine liggéey ci tali bi ci marché yi ci daje yi ci cérémonie yi lu mu mën a doon rek léeg-léeg ñu gis ci ay comportement yoo xam ni mënoo ko qualifier lu dul indiscipline nag su demee ba coûter la vie à autant de personnes jàpp naa ni lii pexe mooy ñu delloo si waat suñu xel xam ni am réew mënee su ko defar te teguñu ko ci règle yu leer teguñu ko ci cadre boo xam ni waa réew ma dañ cey tënku ànd ca respecté ko ngir mën a jëm kanam indiscipline boobu mbokk yi li koy wane bokk na ci bi xew-xew bi xewee ñi nga xam ne ñooy supporters yi union sportive de Ouakam am na ci ñoo xam ne ci réseaux sociaux yi dañuy commenter wala ñuy def post yoo xam ni c'est clairement de l'apologie du crime parce que mënuma comprendre Sénégal gépp di jooy di mitit lu li xew ay nit parce que seen équipe lañuy supporter parce que seen équipe lañ bëgg naan ñi nga xam ne ñi faatu nañ ci sax dañoo am ñi faatuwul sax dañoo am chance dégg naa ko bind loolu ni ñi ci deewul dañoo am chance nee na bu ñu leen jekk woon dinañ xam ni lépp dëgg la mais mbokk yi dégg leen wax jooju jóge ci koo xam ni nee nañu sénégalais la nee nañ mu ngi dëkk ci réew moo xam ni réewum valeur la réewum yar la réewum discipline la loolu nag xam naa bu ma koy wax mel na ni boo observé comportement yi fi mu ne nii da nga ni mais kii est-ce que même Sénégal bi lay wax mais peut-être même Sénégal bi lay wax parce que réew mi itam bu ñu fàtte ni xëy na indiscipline ak mbon xëy na dafa gën a tasaaroo notamment grâce aux médias et aux réseaux sociaux mais ñu doon baax ba tey ñu ngi baax te ñu ngi baaxal ñu nekk ci seen responsabilité te man jàpp naa ne loolu moo tax sax ba tey réew mi di dox parce que comportement yi ma fi gis indiscipline bi nga xam ni moom la nit ñi di doxee bu fekkoon amul à contrario ñoo xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi sàmm seen ngor di sàmm discipline di doxal ni ñu war a doxalee kon réew mi tàkk na bu yàgg ngeen bal ma kon nag bu ñuy wax ci mbir mi lu xew buñ ciy wax li ñuy bëgg a wane mooy certes am na ñoo xam ne li ñuy def teguñu ko fenn am na ñoo xam ni je m'en foutisme la ñuy doxee ci réew mi te ñooñu dañ leen a war a appliquer des sanctions sévères mais am na ñoo xam ne itam wax dëgg yàlla lu coow li bari ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk te ñooñu ñooy ñi jara promouvoir ñooy ñi jara encourager ñooy ñi jara mettre en avant pour servir d'exemple waaye problème bi mooy non seulement ñu baal ma médias yi les médias sensationnels ñoo xam ni li leen yitteel mooy buzz ñoom ils mettent en avant ñi nga xam ni dañuy teggi règle yi ñu teg ci réew mi dañoo am indiscipline bu leen caractériser te itam dañuy promouvoir ay valeurs yoo xam ne yi c'est des anti-valeurs pour moi loolu nag médias yi gaa am nañ ci rôle bu rëy mais dafa am évolution bu am ci technologie boo xam ne dafa gën a exacerber lu mel noonu sama benn xarit mu ngi koy wax fan yi ci benn communication bu mu def sur les réseaux sociaux di wax ni léegi nit mën naa toog këram toog ci biir néegam enregistrer boppam directement wax fa loo xam ne ci enregistrement bi mën naa tukkal àdduna ci saa si waxuma la am réew mais àdduna lu ko tukkal nit mën naa toog ci néegam def benn live Facebook wax ko mu tukkal àdduna wala mu taal réew mi loolu live Facebook yi gis ngeen ko sànq maa ngi wax yenn supporters yi doon wax ci Facebook naka sudul noonu ak di def l'apologie du crime
mais ñooñu buñ ko xasee def aduna bépp jotandoo ci kon bu ñu defoon vidéo it c'est la même chose donc valeur yooyu mën a incarner fi mu ne nii technologie daf la may nga man ko wasaare à une vitesse grand V ci aduna bi yëpp waxatuma nag Sénégal kon dama ni premier point bi nga xam ni moom laa soulever ci li xew mooy indiscipline l'indiscipline qui caractérise aujourd'hui nombre de Sénégalais et surtout les jeunes su ma ko sañee wax ñu baal ma bi ci tegu beneen problème bi ma ci gis ci mbir mi mooy incompétence li tax ma indi ko ci seet gis ko ci mooy mouvement de foule bu fekkee ni am na normalement force de l'ordre yi les forces de l'ordre dignes de ce nom ñi nga xam ni ils ont reçu une formation claire digne de ce nom pour ça normalement bu mouvement de foule amee am nañu xam-xam ak xarañ ngoo xam ni mën nañoo contenir dégâts yu mën a jur wala débordement yu mën a jur kon da nga gis ni cooli bi mu amee les forces de l'ordre dañoo gis ni ñoom dañoo jël ay lacrymogènes di ko sànni ci espace boo xam ni bii c'est réduit et fermé nan nga mën a jëlee ay lacrymogènes di ko sànni ci kaw ay doomu aadama loolu man li ma ko gisee mooy incompétence maanaam ñii li ñu leen sant xamuñu ko ñu ci bari ils n'ont pas la notion de ce qu'on leur demande de faire loolu moo koy catastrophe la jur ndax bi nga xamee ne sànni nañ lacrymogènes yi il se dit que ci la ñu bari demee di ngir daw lacrymogènes yi ak sauvé wu ci la ñu yéegee ci kaw mur boobu am daanu ci kaw ñu bari ñoo xam ni daanaka foofu lañu faatoo am na ci ñoo xam ni sax génn nañ ci médias yi ak réseaux sociaux yi di wax ni en réalité am na ci sax ñoo xam ni bi ñu daanoo noonu daanaka respirer bi ñuy doon respirer les gaz lacrymogènes moo tax ñu faatu loolu nag du ma ci dugg parce que comme nee nañu enquête commencé nañ ko awuma droit di dugg ci boobu domaine mais li ma bëgg a wax rek mooy les forces de l'ordre en tout état de cause ont fait preuve d'une incompétence notoire incompétence boobu nag peut-être seen formation moo tax amuñu les outils nécessaires pour le faire mais peut-être aussi ils n'ont pas les moyens matériels tout simplement parce que nag damay faral di wax ni compétence ci li muy sukkandiku mooy ay moyens aussi parce que loo am compétence loo am volonté loo am bëgg-bëgg loo fonk ce métier soo amul les moyens nécessaires pour accomplir mission biñ la jox bu boobaa it ça va finir dans l'incompétence parce que incompétence weesuwul li ñu la sant def loola ko tu n'as pas été capable de le faire et pire bi nga ci jógee di ci jëf ça produit des dégâts irréparables maanaam fi mu ne nii am nañu ci faatu ñoo xam ni enquête bi peut-être dina ko déterminer mais li ci wóor mooy dañ doon daw les grenades lacrymogènes moo tax ñu agglutiné wu ci benn côté dal ci kaw mur boobu mu daanu am ci ñu faatu kon deuxième point bi ma ci soulever mooy incompétence troisième point bi ma observé ci mbir mi mooy le mépris du peuple maanaam damaa constaté ni suñu autorités yi faale wuñu peuple bi faale wuñu métitu peuple bi lii wane na ko final bu toll nii ci réew président de la fédération sénégalaise de football nekku ci ñëwul ministre bi mu nga woon defe naa Kaolack xawma Fatick di def campagne loolu benn problème la boo xam ni moom la ñu njëkk a soulever maanaam ñii est-ce que considéré nañu réellement la valeur de cette rencontre sportive ba tax ñoom kenn ci ñoom tegu fa tànkam loolu c'est un problème waaye bi gën a garaaw du loolu mooy ki nga xam ni moo jiite réew mi muy ndey mbili ji nga xam ni moom la ñuy wax le père de la nation kooku
def naa benn post Facebook di wax ni jaaxle naa lool ci ñàkk gi ñàkk yëkkati kàddoom wax ak askan wi ndax lu mel ni su dalee ci am réew defe naa li ñuy xaar ci président de la république mooy mu jóg wax ak askan wi dalal leen defal leen ba noppi annoncer ay sanctions ci ñi nga xam ne ñi ñooy responsable yi waaye li ñu constaté mooy lim ci jot a wax sax mu ngi ko wax ci benn levée du corps boo xam ne amoon na ñu ngi jaale ndeysaan Cheikh Mbeng mi nga xam ne moo jiite woon couverture maladie universelle bi ñuy def levée du corps am ci le président daanaka boo xoolee vidéo bi da nga gis ni lu mu bind la ci benn kayit un bout de papier la jël bind ci li muy bind wax ko ni bon on va prendre des mesures on va prendre des sanctions lourdement les gens seront lourdement sanctionnés mais c'est pas suffisant loolu doyul loolu pour man c'est un mépris de la douleur des familles de la douleur des Mbourois de la douleur des Sénégalais lu mel ni bu xawee da ngay convoquer la presse wala sax RTS nga def une déclaration solennelle boo xam ni da ngay defal askan wi delloo leen ci yàlla ba pare annoncer des mesures correctives et des sanctions loolu solennité boobu le caractère officiel d'une telle déclaration loolu moom mooy wane considération bu njiitum réew am ci réew ak peuple am te loolu mooy le minimum li ñuy xaar ci moom certes loolu bu ko président defoon du indiwaat ñi faatu parce que ñi faatu ñoom faatu nañ ba pare xëy na sax du dindi naqaru ñi nga xam ni ñooy njabootu ñi faatu waaye dina wane yëg gu mu yëg seen naqar te man jàpp naa ni loolu su ko defoon dina defal d'un certain point de vue ñi nga xam ne ñi ñooy dund naqar woowu waaye au lieu de ça on a assisté à je ne sais quoi parce que nag bu ñu fàtte ni ñu ngi ci période électorale campagne électorale kon jàpp ni ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi kon li leen gën a ñor mooy campagne électorale bii ñu jëm te dugg ci ba pare ak élection yi ñoom ñu am ci ndam loolu moo leen intéressé ba tax na beneen problème bu taxaw seen kanam aussi ce sera un problème accessoire man loolu laa ko jàppee loolu laa tuddee le mépris du peuple sénégalais beneen volet bi ma ci gis ci mbir moomu mooy le manque de rigueur et le laxisme mbokk yi damay fàttali ni stade Demba Diop bi nga xam ne ci la mbir mi xewee en 2014 defoon nañ ay travaux de rénovation lañ ko tuddee woon xawma de réhabilitation travaux yi nag li ci ëppoon solo mooy pelouse bi mbokk yi bi ma dégloo ki nga xam ni mooy le principal responsable de ces travaux là dafa wax ni c'est une pelouse de dernière génération boo xam ni sa durée de vie maanaam ak dundam maanaam pelouse boobu bu fekkee ne respecté nañu règles yi ñu ko war a utiliser ak normes yi mën naa def 10 ans maanaam fukki at yoo xam ni dara du ci sikk loolu la déclaré loolu nag mu ngi ko def déclaration boobu bi nga xamee ni ministre bi ñëw na di constater l'état d'avancement des travaux en 2014 bu ma juumul novembre 2014 waaye bi mu waxee loolu ba pare moom le responsable des travaux daf ca teg lu am solo dafa ni il revient maintenant à l'État et aux autorités de prendre leurs responsabilités maanaam lan pelouse bi ñu ko defaree ba pare bu ngeen fàttalikoo état bi dafa waxoon ni ministère bi plus précisément dafa waxoon ni kenn dootul bëre stade Demba Diop maanaam lamb ji ñu fay def di gas ak di fa di malmener pelouse bi loolu bokk na ci li tax pelouse bi détérioré wu ñu ni kon dinañ jël mesure yoo xam ni vraiment dootuñu fa pelouse bi kenn dootu ci kii mais lu ngeen ci gis mbokk yi
laxisme weesuwul ni pelouse bi kenn dootu ci bëre kenn dootu ci yéeg di ko nappaajee noonu ba pare le 16 bii passé juste avant événement yi le 16 bii rek damaa jël le 16 pour gën a prouver li may wax pour mu gën ñoo jege le 16 bii rek am na lamb ju fa waroon a am lamb ju rëy diggante ñaari mbër yu mag a mag waroon na faa am foofu ci stade Demba Diop yàlla nag moo leen weer xam naa ni parce que fi nga xam ni ñoom ci la ñu jëloon ay mesures nii nangam dootu fi amee foofa jéeya am na fa ba ñu annuler la ñu ni woon dootu fi am maanaam li ma bëgg a wax mooy Sénégal dañuy doxe noo xam ni je pense que ça frise même l'amnésie maanaam dañoo gaaw a fàtte weesuwul fi mu ne nii déggatuma woon kenn ku wax ni état bi kat waxoon na ni Demba Diop kenn dootu fa bëri loolu dañ ko mujj fàtte sax tellement c'est devenu normal tellement lamb ji jël na place boo xam ni ci réew mi daanaka nit ñi sax dañoo fàtte loolu fàtte nañ jàpp nañ ni c'est normal que lamb di am stade Demba Diop man néew ma lamb war na fa am néew ma waru fa am mais ay autorités suñu jëlee résolution bu toll noonu la moindre des choses mooy ñu mëne ko jusqu'au bout li tax mënuñu ko nag mooy le manque de rigueur et le laxisme buñ jógee ci pelouse bi travaux yooyu ñu defoon bi nga xamee ni ministre bi visité na ko moo ci boppam reconnaître na ni au-delà de la pelouse structure Demba Diop ci boppam édifice bi am na problème wax na sax ba tudd dal bi mbokk yi bu ngeen amee jot dem leen ngeen xool ko ci internet mu ngi ci site yëpp daanaka site Le Soleil yeeg yooyu yëpp mu ngi ci déclaration yooyu wax nañu ba wax ne dal bi am na problème kon su dal bi amee problème xam nga ni mur boobu daanu noonu taxul ñuy wax ndax mur bi kenn xamul kañ lañ ko gëj a defar ak kañ lañ ko tabaxoon sax ku ko xam li ko xam bariwul tellement yàgg na kon nag mënuma ni y a un lien direct entre la vétusté de cet édifice et l'accident qu'il y a eu parce que nag ay nit ñu yëg ci kaw mu daanu mais mënuñu ko écarter aussi lien bi kenn mënu ko écarter waaw l'enquête dira les choses bu fekkee ni nag enquête am na parce que nag yu mel ni yàgg na fee am yu ko gën a garaaw sax yoo xam ni ba tey dégguñu enquête dégguñu sanction dégguñu ñu désigner responsable dégguñu dara mbokk yi 6 mois yi passé lu ma téeméeri nit faatu na ci Sénégal téeméer mën naa citer fi ñu faatu yëpp Daaka bi ay accident dégg nga ak yu bari yoo xam ni le minimum qu'on peut attendre d'une autorité mooy mu diligenter ab enquête au moins une enquête sérieuse parce que il ne suffit pas d'annoncer des enquêtes il ne suffit pas d'annoncer ça parce que loolu li muy jur mooy ñu ngi nii tey jii le 20 juillet 2017 waaye catastrophe yi fi amoon yëpp te ñu ñëpp mu ngi ci suñu mémoire déggoo kenn ku ni la condamné nañ ci tel ou tel responsable et pourtant ça a coûté la vie à des Sénégalais à des dizaines de Sénégalais loolu mbokk yi laxisme la te laxisme nag musiba lay jur cim réew te laxisme tam mooy jur laxisme parce que day mujj mu installé wu ci suñu esprit benn fatalisme boo xam ni maanaam dañuy jàpp ni lu am daal dafa waroon a am mais non mbokk yi bu fekkee lu am dafa waroon a am lan la ñuy sonn di jéem a développer suñu réew est-ce que sax kon notion de développement am na sens amul sens bu fekkee dañu ni lu am rek dafa waroon a am ni yàcc toog di xool catastrophe bu fi am bu ci ay nit faatoo itam ñu ni dañoo waroon a faatu mais loolu ñun lan la ñuy def ci réew mi kon lan mooy suñu rôle ci réew mi individuellement mbokk yi maa ngi leen di poser question boobu yow mi may déglu bu fekkee ni jàpp nga ni lépp lu am dafa waroon a am yow amoo ci benn responsabilité amoo ci benn effet amoo ci benn prise
mënoo cee changer dara lan la ñuy def ci àdduna bi lu ñu fi ñëwee kon loolu sax weddi yàlla la ndax yàlla ci boppam wax na ni man sàkkuma leen ngir caaxaan sàkkuma leen ngir caaxaan bu ñu sàkkee am na lum ñu defloo fii ci kaw suuf ñu xam ko nag ak ñu ñàkk koo xam te loolu bokk naa jàpp naa ne li ci ëpp solo mooy suñu nekkin ci boppam ñu saytu ko àndandoo agir ci pour mu soppiku ci anam ya gën loolu képp koo xam ne kii jugé wu ma kenn nag mais képp koo xam ne kii yëlëb nga ci say loxo jàpp ni loolu waroo cee dox waroo cee wax ndax lii am na ba noppi yàlla def na ko man jàpp naa ni tu n'as pas compris encore le sens du mot citoyenneté. kon mbokk yi ñetteelu mbir bi ma wax kon mooy laxisme. bi ci topp mooy te sax daanaka laal naa ko sànq mooy le manque de moyens boobu duma ci dellu si le manque de moyens force de l'ordre yi ku ne xam na ni certes am nañu ay lacunes ci wàllu gestion de foule waaye ku ne xam na ni ils n'ont pas les moyens nécessaires pour gérer genre de situation yooyu loolu nag lu ko indi mbokk yi certes bokk na ci des moyens matériels immédiats yoo xam ni amuñu ko waaye li ci gën a doy waar mooy moyens yooyu nga xam ni accouche néew yi ñu am sur le plan de la gestion de l'ordre dañ ko jël mobiliser ko ci campagne électorale bi te man li ma ci jaaxal daanaka mobilisation biñ ko def ci campagne électorale bi teewul xeex bi ni kur coow li dóorante sànnante xeer yi gis naa ci ay jaasi gis naa ci ay fital mais force de l'ordre yi anañu fu ñu nekk. C'est vrai que tu te poses la question da nga naan mais peut-être que dañoo jël moyens yi ñu waroon a yóbbu Demba Diop yóbbu ko ci campagne bi man loolu laa xalaat mais au fond boo xoolee ba xool da ngay xam ni on ne les voit presque nulle part à moins que mu nekk une organisation de la société civile wala un parti de l'opposition wala une coalition buy bëgg a manifester ñu ñëw taxaw fa ñoom waaw loolu moom defe naa mën nañ ko li may wax nii nag indexé wu ma directement les personnes des forces de l'ordre non li may wax ça c'est pour eux-mêmes pour xam leen ni dañ leen a war a jox ay moyens dañ leen a war a former te dañoo war a arrêter aussi di leen utiliser parce que li gën a garaaw ci réew ñaar ba ñett bi ci yëkk mooy instrumentaliser la justice ba ca topp mooy instrumentaliser le maintien de l'ordre ba ca topp mooy instrumentaliser l'armée bi nag fi mu ne moom wax dëgg yàlla war na xam naa mucc nañ ci parce que mënoo ni quand même suñu armée bi wax dëgg yàlla dañ koy instrumentaliser te alhamdulilah ñu ngi ciy sant bu baax mais instrumentaliser maintien de l'ordre ak instrumentaliser justice ay danger la yoo xam ni mu ngi ci suñu réew ñu koy constater tous les jours moo tax may wax ni force de l'ordre yi bu ñu jàpp mukk ni li ñuy critiquer ak di ko wax ñoom la personnellement déedéet loolu daf may ma ñëw ci loo xam ni ñu ngi koy fàtte des fois muy bi nga xamee ni Sénégal wala ñu ëpp ci Sénégalais yi bokk doyal nañu ci Ablaye Wade ñu dañ ko fee bëgg a jëlee ñaata nit ci faatu am na ñu ni fukki nit ak juróom ci xeex bi yëpp processus bi yëpp fukki nit ak juróom faatu nañ ci te am na ci ñu faatu ñoo xam ni la responsabilité de la police sénégalaise est engagée ak responsabilité personnelle ñoo xam ne ñii c'était des responsables des hauts responsables de la police mais lu ca mujj xew am na ci ñoo xam ne non seulement sanctionné wuñu leen mais dañ leen a promouvoir ministre ba sax fi mu ne nii mu ngi ndaataate lax kenn xamul fu mu nekk tellement il est bien ki nga xam ne moo doon le responsable le premier responsable de la police kooku anamu mbokk yi nañ delloo si waxtu ñu xel maintien de l'ordre kenn du ko foye ci am réew ndax li muy jur mooy lii catastrophe yu mel nii
beneen mbir bi ma constaté ci jëye ji am stade Demba Diop mooy li ñuy wax fair play ñàkk fair play ñàkk fair play weesuwul ñaari équipe daje seeni supporter di supporter ba ci yàgg benn partie bi supporter yi jël di sànni xeer parce que équipe B dafa dugal beneen bi mais loolu bu fekkee ni ci sport rek la ñuy wax loolu ça contrevient à toute éthique sportive loolu mooy li gën a doy waar ci liy nasaxal esprit sportif ndax sport boo ko xasee wax rek compétition nag rawatina gagné mbaa ñàkk mbaa match nul moo ci am te gagné mbaa ñàkk sax moo ci ëpp kon esprit boobu dafa war a animer képp koo xam ne kii mu ngi supporter équipe ak ku mën a doon loolu nag daf may ma def transition ci li nga xam ni moom la ñu jëm muy élection législative yi mbokk yi fair play dañ ko soxla ci bépp compétition waaye fair play nag li koy encadrer ak li tax ñu gis ko mooy que les règles soient respectées. Les règles du jeu doivent être connues, partagées et respectées. Loolu mooy lan mooy ab jongante buñ ciy jublu ñu seq jongante ba dañoo war a xam la ko tënk dañoo war a xam ñoom ban cër lañ ci am dañoo war a xam itam ni ñu ko organiser nan la rawatina nag loo xam ni ay élection la yoo xam ni dañ cey jublu tabb ñi nga xam ne ñoo ñuy taxawal ci pencu ndaw réew élection mbokk yi dafa sensible surtout ci Afrique Sénégal mucc na ci alhamdulilah lu bëree bëri waaye sànq maa ngi wax ni biñ fi jëlee waaj rek fukki nit ak juróom faatu nañ ci kon li mbir mi di sedd ci Sénégal bu ñu fàtte ni ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan kon élection dafa sensible ci réew lii tax nag problème man caa bañ a juddoo mooy les règles du jeu ñu respecté ko ki nga xam ne nag moo ko war a jëkk respecté mooy état bi nga xam ne moom lañ confier l'organisation de ces élections là mais lii fi xaw lii ñu fi gis muy changer loi électorale bi ci forcing amul benn consensus woo opposition bi waxtaanu ak ñoom concerté woo la ca gën a kéemaaneti mooy fichier électoral bi kenn xamul nu mu tëddee fichier électoral bi je défie quiconque à part les autorités du ministère de l'Intérieur et le président de la République je défie quiconque ci wàllu opposition bi wala keneen ku mën a doon ku ma mën a wax fichier électoral bi ñaata nit ci nekk exactement loolu mais loolu Sénégal dépassé woon na ko problème fichier électoral ak processus électoral Sénégal dépassé woon na ko bu yàgg-yàgg ci Abdou Diouf consensus daf cee masa am li xëccoo bi di bari ci réew mi parti politique yi ak organisation de parti politique yi dañoo masa di waxtaan ci lu jëm ci wàllu fichier électoral bi kon nag bu ñu demee ba tey à 10 jours des élections kenn mënu laa wax fichier bi nu mu tëddee rawatina nag leneen lu ci gën a garaawati mooy ñi nga xam ne dañoo inscrire woon ngir am carte d'électeur ak carte d'identité CEDEAO man bi ma gëstoo ba seetlu ba gis naa ni presque les 3/4 maanaam duñu jot seen carte d'électeur duñ jot seen carte d'identité kon duñ jot seen carte d'électeur ndax ñaaree lañ couplé faf man loolu dama ko mës a xeex couplage boobu ñu ko def boole ko ci benn mbir dama ko mës a xeex waaye comme def nañ ko ba noppi kon fi mu ne ku jotul sa carte d'identité mënoo voter am réew nag mbokk yi bu fekkee ña ko dëkkee mënuñoo tànn ña leen di jiite ngir ña leen jiite ñoo fexe ba mënuñu ko tànn c'est grave ndax lii lépp waroon nañ koo xaar 50 milliards boo ko defee ci ay carte wax dëgg yàlla xaalis boobu bari na bari waay boo xam ni problème yu mel nii waroon na cee ñàkk waaye nag day wane xëy na
ñi ci bari ñu ngi wax ni sabotage la wala leneen waaye man dama ko jàppee incompétence ndax incompétence tant que yëggul ci ci nuru sabotage wala mu nuru je m'en foutisme daanaka nekkagul incompétence incompétence mooy indi ñu gis mbir foog ni sabotage la wala leneen mais mbokk yi sabotage sax dafa laaj compétence wallahi ngeen baal ma de waaye pour saboter sax de façon vraiment intelligente il faut nga am voilà pour sabotage bi jàll sax il faut nga am intelligence am compétence mbokk yi lii incompétence la waaye nag dañoo jàpp ni ça va servir la cause de ceux qui ont été les auteurs de cette incompétence waaye dañuy nax seen bopp ndax bu weesoo deru Sénégal bi muy yàq ci àdduna bi yàlla lu mu jeexal rek mu jeex damay faral di wax ni nguur su naree jeex ña ngank nguur ga ñooy def bis bu set luy tax nguur ga jeex mu ngi mel ni ku nar a faatu rek ku nar a faatu boo ko joxee garab sax yàlla day transformer garab ga posen ngoog te bu koy def kat maanaam kii def foog ni dafay def pour toog fi du fi ngir bañ fay jóge bu koy def mu ngi jàpp ni dina ci am résultat waaye dafay fàtte yàlla day fàtte yàlla li tax may wax yàlla nag mooy yàlla moo jëkk te muy mujj waaye li tax sax ma gën a indi yàlla tey ci lii mooy bu fekkee ni Sénégalais yi dañoo bëgg changer li fi nekk am ci ñu bari ñoo xam ne dañu ni ñi fi nekk dañ leen fee war a jële wala dañoo war a wàññi seen doole te li ko mën a def mooy dem jël sa carte électeur voté te mënuñu koo def parce que amuñu seen carte d'électeur kon kay xam nga ni yàlla ci des néew ma nag nañ toog bañ a def dara fatalisme boobu man nekkuma ci waaye damay wax rek ni koo xam ni dafa jàpp ni dafiy nekk te du fi jóge kooku dafa dëkk yàlla ndax yàlla rek moo fi nekk te du fi jóg bi fi dara nekkagul moo fi nekkoon bu fi lépp jógee moo fi nekk kon kooku jële fi ngóor wala nit loolu du dara ci moom loolu du dara ci yàlla ñun ñi la rëy nit la loolu rëy ci moom ndax nit dafa jàpp ni falu mooy lépp solo waaye yàlla loolu du dara ci moom kon nag nanu dellu ci yàlla buñ delloo ci yàlla nag ba noppi ma wax ni ñi nga xam ne ñii jotaguñu seen carte te man mii bokk na ci man mii di wax ak yéen jotaguma sama carte d'électeur te xaw ma ndax sax dinaa ko jotam déet te bari naa ci morom mais ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci nguur gi mais lu seen yoon ci diw damay woteel ak duma woteel lan lañ ci xam loolu it c'est un autre problème lan lañ xam ci ku leen di woteel ak ku leen dul woteel dañ ko jàpp rek dañ ko foog parce que nee na am na ay fief yoo xam ni ñoo leen gën a jubu wala yooyu fu mel ni France par exemple bu ma jëlee France nga xam ne xam naa ci tuuti am na ay gox yoo xam ne dañoo wax ni ñoo gën a jàppale président gën a jàppale nguur gi gën a jàppale majorité bi ba tax ñuy def tout pour ñooñu jot seeni carte mais loolu day dellu ci incompétence bi ma waxoon sànq rek lan moo la mën a prouver ni ñii ngay jox seen carte yow dinañ la voteel ak ndax sax dinañ leen fi fekk ba ñuy voté gëm yàlla dafa am solo mbokk yi looy fexe lu sa pexe rëy na nga ko wodde gëm yàlla mbokk yi loolu ñàkk gëm yàlla moo ñu yóbbe ci lu fi xew fan yii démb rek la fi xew démb le 19 juillet ci consulat ba nekk ca France consulat Sénégal ba nekk ca Paris ñu ne dañoo toog ba consulat bi wàcc moom 17h la ñu wàcc defe naa ñu daal di
intercepter SMS boo xam ni dafay convoquer ay nit ñu ñëw ngir trier maanaam tànn carte d'électeur yi foofu ci consulat ba entre 18h et minuit mbokk yi déglu leen loolu 17h le consulat bi tëj ñu ni ñooña na ngeen ñëw 18h ba minuit ngir tànn ay carte te carte yi ñuy tànn nee nañu fañ ko jëmee mooy Mantes-la-Jolie ak les Mureaux Mantes-la-Jolie ak les Mureaux ñaari commune la yoo xam ni ñu bari foog jàpp nañ ni majorité bii fi nekk ci Sénégal majorité actuelle bi am na fa bari na fa ay militants ñu ni kon nañ def tout ba tànn carte ñooña yóbbul leen ko même su fekkee 3/4 des Sénégalais wala des gens qui se sont inscrits ñoom duñ jot seen carte maanaam mooy ils s'en foutent daal maanaam seen yoon nekku ci keneen ku jotul sa carte yaa xam waaye ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dinañ voter majorité bi fi nekk ñoom fokk ñu jot seeni carte ak nuñ ko mën a jote ngeen bal ma fokk ñu jot seeni carte ak nuñ ko mën a jote ba yàq deru Sénégal ci àdduna beeg fépp ba maa ngi gis ay reportage yoo xam ni ay TV5 ak yeneen i télé yoo xam ni duñu ay télé française sax di def ay reportage ci ñàkk gi nga xam ni moom la Sénégalais yi ñàkk jot seeni carte d'électeur ak gàcce gi mu indil Sénégal ci àdduna bi mais mbokk yi lii lu ko jar te kat lii waroon nañ koo xaar ndax consulat dafa am taxawaay ak solo boo xam ne ci réew buñ ko jëlee di ko jox nit war nañoo xam ndax kooka mën na ko wala xam na lañ ko sant wala déet mbokk yi ki nga xam ne moo fi consul bi man nag awma habitude di personnaliser ay débat waaye ku am na foo xam ni pour mu leer il faut nga préciser kii fi nekk nga xam ne mooy consul bi nga xamee ni tabb nañ ko fi la mu jëkk a wax déclaration ba mu jëkk a def ci presse bi mooy li ñu ma jox kat xawma ko jànguma ko waaye dinaa ko jàng maa ngi koy jàng mais mbokk yi kon lii xew xëy na ñu déggul woon loolu lay bett ak ñu xamul waa ji lay bett waaye du bett ñi nga xam ne ñii démb fi la leen fekk suñu at bariwul waaye ku nekk xam na ni am na ñoo xam ni ci Sénégal seeni compétence ak seen xam-xam ak surtout seen intégrité may na leen ñu mën a taxawee lu mel noonu ci consulat yi ci àdduna bi yëpp Sénégal am na ñu fa mën a nekk siggal fa Sénégal taxawal fa Sénégal yëkkati fa Sénégal ba mu kawe loolu Sénégal ñàkk ko foo dem ci àdduna bi organisation internationale yoo mën a jël boo mën a am ci àdduna bi am na Sénégalais yu fa nekk occupé fa ay position yoo xam ni ca position yu gën a kawe la bokk kon ñàkkuñu ko mën a yor suñu consulat yi ñàkkuñu ko mën a yor suñu ambassade yi waaye li ñuy def mooy ñi fi nekk tàmbali wuñ ko li ñuy def mooy dañuy jël ay militants politiques partisans di leen jox loo xam ne lii c'est des missions de service public loolu sax mënoon naa bañ a nekk problème bu fekkee ñi nga xam ne jox nañ leen ko am nañu conscience ci liñ leen jox parce que mbokk yi far mënut a ñàkk pété mënut a ñàkk de ci àdduna képp ku la wax ne am ma pété day wax lu ko neex waaye parloo moo baaxul far ak farfarloo bokkul far mbokk yi dafa am ci loo gis am nañu ko jubu am nañu ko jubuwul am nañu ko bëgg am nañu ko bëggul rawatina nag politique fokk ñi nekk fii ñi nekk fee loolu far la tudd te far nag da nga koy teg ci xam-xam buñ la laajee nga mën a expliquer pourquoi nga far fii loolu mooy far loolu kenn dàqu ko mais parloo mooy yow fi nga nekk sax ni foofa nga far buñ la laajoon lu tax nga nekk fa sax doo ko xam da nga faa nekk parce que diwa nga fa wala da nga faa nekk parce que ñu ngi la fay jox dara da nga faa nekk parce que bëggoo kële ki nekk en face
wala dang ko en wala am na lu ngeen seqoon loolu mooy parparloo ngeen baal ma mbokk yi mais loolu moo bari ci suñu réew parparloo nag du jur lu dul xiiroo ak ŋaayoo du jur lu dul li ñu gis ndax lii mooy lan ñi far ci man dinaa leen jox droit ñu mën a voter ñu mën a exercer seen droit constitutionnel waaye ñi nga xam ne faruñu ci man ñoo xam te kat yow ñu ngi li dénk loo xam ni Sénégal yi yëpp la ko dénk wala boog bu la ko Sénégal yëpp dénkul itam Sénégalais yi yëpp nga fa nekkal nga fa war a nekkal ndax ñoo lay fay ñoo la yoreel sa dëkkuwaay ñoo la yoreel sa déplacement dara doo ko fay lépp ci poosu Sénégalais yi lay jógee Sénégalais yooyu soxla loo xam ni daanaka yow kutewu la dara ndax yow du jógee sa poos yow kenn laaju la xaalis kenn laaju la dara jox ñu suñu carte d'électeur lañ la wax loolu mënoo ko taxawee mais loolu amatoo looy def ci service bu mel noonu amatoo pour légitimité pour nekk foofu man nag li may jeexale mooy wax naa ko sànq junju naa ko mooy manigance yu ñu mën a def pour nit ñi bañ a jot seeni carte d'électeur war nañoo jaral yu ko ëpp ngir jot suñu carte d'électeur quitte à assiéger les commissions fu ñu dégg ni commission nga fa ñu dem assiéger ko ba ñu jox carte d'électeur yi seeni borom fu ñu dégg des commissions parallèles wala clandestine ñu dem tas ko loolu du question loolu du parparloo loolu du bañ président wala bañ waa majorité bi wala déedéet loolu droit la boo xam ni sénégalais bu nekk da nga koo am te da nga ko war a mën a exercer c'est le droit le plus élémentaire su fekkee mënatoo am possibilité choisir ñi lay jiite looy def ci réew mi te loolu kenn warul ko mën a xañ kala koy xañ lu mu ko jaral rek wala laa jaral lu ko ëpp léeg-léeg wax ji du doy barki démb bind naa ko ci benn post nee naa ñi nga xam ne ñu ngi coow ñëpp di wax ñi ci bare war nañoo fàttaliku ni boo moytul duñu voté te looloo gën a garaaw di défendre ay position pendant des mois pendant des années élection ñëw mënoo koo exprimer parce que empêché nañ la nga jot sa carte d'électeur mais loolu mooy lan loolu mbokk yi benn Sénégalais waru ko nangu war nañoo fexe comme fexe nañu ba changer loi électorale bi te waruñu ko woon a changer il faut aller jusqu'au bout de la logique ñu permettre ñi nga xam ne képp koo xam ne yor nga récépissé nga mën a voter ce récépissé ndax képp ku yor récépissé yaa ngi ci fichier bi c'est tout parce que carte bi ñu formaliser noonu carte d'électeur beeg carte d'identité bi c'est juste un papier c'est juste un document mais li am solo mooy nit ki def na démarche jóg na bàyyi na yitteem bàyyi na léppam bàyyi na liggéeyam ñëw ñu ci bari dañoo yendu ci commission yi pour inscrire ñu jox leen récépissé boobu war naa mën a doy pour ñu voter comme mbir mi nag dem na ba tollu fii loolu le président war a jël comme décision te su ko jëloon ñëpp dinañ ci d'accord loolu moom yaakaar naa ni mën naa am consensus mais consensus doo ko wut ci loo xam ne lii mooy li la arrangé rek loolu du consensus loolu par loola consensus mën nga koo am ci loo xam ne sax yow arrangé wu la njiit la grandeur d'un dirigeant c'est ça mooy wut consensus ci réewam ci loo xam ne sax moom ci boppam personnellement mën na koo bañ a arrangé wala mu arrangé ñi mu àndal ça c'est la grandeur d'un leader nag mbokk yi bokkut ak dirigeant leader dafa am lu muy dégager loo xam ni charisme boo xam ni ak itam loo xam ni sax ça ne s'explique même pas xëy na loolu mooy tax nit ñi mën koo déggal topp ko loolu mooy leader waaye diriger dafa am benn baatu wolof bu mu xaw a nuróol sax muy diri
xawma dégg ngeen ñi may dégg xëy na ñu ci dégg wolof dinañ ko xam diri mooy jàpp nit di ko xëcc di ko diri waaw di ko xëcc di ko traîner par terre am na ci dirigeant yu bari yoo xam noonu la ñuy def dañuy jël seen dëpp di ko diri diriger ñoom liñ ko jàppee mooy diri waaw diri nag kuñ koy def nee nañu doo taamu fu sang tong di dal wala foo ko wax te loolu sax man jàpp naa ni bu fekkee ak ndong rek moom nga ca am jël waaye man nañ laa diri ba diri la foo xam ni vraiment sa yaram du ko fekke kon mbokk yi vraiment maa ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñoo impliqué ci élection yi di ñëw ñu ànd ak dal te gëm yàlla te dal googu tamit lii tax mu mën a nekk mooy ñu respecter les règles du jeu te règles yi ñi ko war a respecter mooy ñi ko définir ñoo ko wax ñu war a àndandoo respecter mais su fekkee ni respecter règles yi dañ koy def rek su fekkee dafa arranger benn camp loolu ku nekk xam na ni mënta indi ak dal ci réew te nag soxla nañu dal ci réew mi lu ñu mën a ñàkk aussi dal moom nañu fexe di ko préserver ci réew mi di ci dox di ci wax ndax loolu rek mooy li nga xam ni ku ko amul mbokk yi jàmm ak dal ku ko amul loo am di nga ko jaay jënde ko jàmm ak dal te man nga koo jaay baagal te doo am njëgu jàmm ak dal kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñi ñoo faatu ci jéye ji am ci Sénégal yi weesu yépp yàlla na leen yàlla vraiment jéggal ñi fi bàyyi yàlla na leen yàlla teg loxo ña ca gaañu yàlla na yàlla saafara leen buñ ci jógee itam ñu takkaat suñu ndigg jëlaat suñu réew xoolaat fi ñuy teg suñu tànk ndax wax dëgg yàlla réew mi moom foo mën a féete ak foo mën a bokk ak parti boo mën a nekk ak loo mën a gëm war ngaa xam ni faw sénégalais yi d'accord ci un socle minimum de valeurs et d'objectifs pour mu mën a dem li fekk loolu liggéeyuñ ko ba takk ko mën nañoo sonn di jëf waaye li ñuy jëf mën naa bañ a am njariñ te ñàkk njariñ gi suñu jëf di ñàkk njariñ nag ñi koy gën a yëg mooy ñi nga xam ni c'est les couches vulnérables nga xam ni ñoom li ñu yaakaar wax dëgg yàlla ci réew mi lañ ko yaakaar ndax faral naa di wax ni am na ñoo xam ne bu fekkoon réew mi dafa am jafe-jafe ba kenn mënatu cee toog na ma yàlla baal ñoom mënuñoo génn dem fenn ñooñu nag mooy ñi ëpp ci Sénégalais yi te ñooñu lépp lu ñuy def war nañ leen cee bàyyi xel mieux lépp lu ñuy def ñooñu lañ ko war a àndal ndax am na boroom xam-xam bu mag buy wax ni tout ce que tu fais pour moi sans moi tu le fais contre moi mbokk xarit yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm Seydina Omar Bala woon ci seen rajo bii di sunu kër FM la première radio africaine de Los Angeles ci seen chronique bii di waxtaane sunu réew maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen dig daje alxamis bii di ñëw di leen nuyu fépp fu ngeen nekk ci àdduna bi di leen ñaanal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf